daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine yàlla ji waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي أكفت فوق من دمك نوغي جلسوات عن أجيال ci suñu jotaay bi mbokk mi jotaayu alfatawa di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dolli nu tawfiqam te dolli leen ko kon Cheikh Abdallah ñu daal di tubb ci liggéey bi. jërëjëf Cheikhana jazakumullahu xayra cheikh bi kii mi ngi tudd Moussa Ba di wootee Thiès nee na li ñuy tudde fàggu alal ci anam bu lew nee na loolu daal bëggoon na cee xam lu bari ndax mu ni ndax koo xam ne fàggu na alal ci anam boo xam ne dafa xaraam bi mu ko amee ba pare nag mu koy def ci lu baax ñu jël alal nag di ci def ci lu baax mu ni ndax loolu da ci am tuyaaba wala déet mu ni foofu it am na leneen lu ko jaaxal ndax ñoom tey suñuy jàngale wala ñuy liggéey ci loo xam ne état daf leen di fay te leen état bi fay mi ngi koy jële ci ma askan wi te nee na askan wi am na ci ñoo xam ni impôt la ni fay te ñu ngi jaay sàngara am na ci koo xam ni sax boo moytul ma nga doon jaay boppam ci carte bi jënd ak yu demee noonu mu ni ndax yooyu jaxasoo ci alal ji ñoom ñu fay leen ndax dina dagan tamit ñu jël ko wala déet. alhamdulilah mbokk moomu dafa mel ne laajam bi ñaari laaj la bi ci jëkk mooy fàggu lu xaraam ba noppi di ci def lu baax jiitu woon na ci alfatawa ñu waxoon ne li xaraam dafa doon yaari xeet am na lu ñuy tudde xaraamun li zaatihi am lu ñuy tudde xaraamun li kasbihi xaraamun li zaatihi mooy loo xam ne moom mii ci boppam dafa xaraam lii loola mooy li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo xaraamal xaqam aju ci xaqi doomu aadama aju ci borom bi tabaraka wa taala xaraamal na sàcc waaye alal ja ñuy sàcc it xaqi doomu aadama da caa aju ndax nit a ko moom kon ki ñëw sàcc alal indi ko ci këram bokkul ak ki nga xam ne dafa dem jaayi sàngara indi ko ci këram lu leen wutale mooy ki dem di jaayi sàngara borom bi tabaraka wa taala moo araamal sàngara kon kooku xotti na ormay ndigalul boromam tabaraka wa taala waaye ndax àqi doomu aadama aju na ci déedéet ndax ke ñëw yor xaalisam jënd sàngara yóbbu kooku kenn yorelut ko xaq kon alal ngi ju araam joo xam ne àq yàlla da cee aju ak àqi doomu aadama muy càcc gi araam alal ngi joo xam ne dafa xaraam ndax àq yàlla ci aju waaye àqi doomu aadama ajuwul ci kooku la ñu tudde xaraam li kas bi ji nga xam ne mooy ji jëkk ji nag muy càcc gi ki ko fab sharia mayu ko lu toll ne tarfatal ayni mu def ci dara li mën a def daal mooy delloo ko rek comme ko ñu le woon delloo ko borom kese comme ci may te mu wër leen dañ ko sàcc daganul nga di ko lekk delloo ko comme ko bëgg a jaay mu wër leen da ko sàcc delloo ko bul jënd lenn benn li ñu tudde tasarruf muy benn jëfandiku mënu ko ci jëfandiku lu dul delloo ko comme ko jële woon kooku mooy atteb xaraamun li zaatihi beneen bi ci des mooy li nga xam ne dafa xaraam bu fekk moom moo ko fàgg waaye ni mu ko fàggoo loolu la sharia tere kooka man comme ci jox bu la neexee nga lekk bu ca tabaxee jàkk bu neexee julli ñu julli ci comme ci jox na la demal aji màkk bu la neexee nga dem aji màkk su boobaa moom la xaraam ci moom waaye yow même toxoo ci moom dikk ci yow xaraamul ci yow ndax xaraamul di kas bi ni ñu koy xamee alal ji ab atteen ca na muy toxoo ca nit ka jëm ca ka ca des foofu lay dagana wala mu xaraam
waa ji buñ ko laajoon foo ko jëlee day wax ne man de lii wala yaasu billahi sàngara la jaay nee na ba am ko ñu ne ko kooku moom x lañ ci def dafa xaraam waaw yow mii ko waa ji jox nii foo ko jëlee mu ne man kat nit ki doon liggéey ba am ko xaw ma nu mu doon liggéey nag waaye moom moo ma ko may ñu ne waaw may de moom sharia nangu na ko moo ma ko jox addee ñu ne addee de moom sharia nangu na ko xeeti jox yooyu yi nga xam ne dañ koy joxe te sharia nangu ko bu mu ci mën a doon su boobaa yow day dagan ci yow nga jëfandikoo ko boo ci tabax la jàkk mën ko waaye nag xamal ne lépp lu mu ci mën def ci lu baax itam luñ bu ci am tuyaaba bu ci am mukk tuyaaba lu dul fenn mooy su fekkee dem na ba mu yàgg mu tuub su tuubee xam ne li mu doon def lu baaxut la mu tuub ko alal yooyu nekk ci loxoom mu di ko génne di ko joxe ngir mu jóge ci loxoom joxe googee mu koy joxe dana ci am tuyaaba ndax loolu lépp min tamaami tawbatihi da koy mottali tuub ga kon loolu mooy benn pàq bi nga xam ne moo aju ci laaj boobu yi beneen pàq bi ci des ci laaj bi moo di ki nga xam ne dafay liggéey ak gouvernement nee na lempo yi ñuy joxe am na ñuy joxe lempo yoo xam ne lu xaraam la ñuy def ba noppi jël si lempo ba joxe kon daal day mel ne trésor am na yu fa nekk yoo xam ne yu daganut la te yow muy jàngale wala ngay liggéey ci gouvernement bi boo noppee ci loolu lañ lay fay déggin woowu aw déggin wu jaxasoo la woo xam ne yóbbee na ay nit sax ñu dem ba daanaka jëf liggéey bu dagan amatul ci kaw suuf daanaka liggéey bu dagan boo leen dégloo dëgg nañuy waxe bay dem ba liggéey bu dagan amatul ci kaw suuf dañ lay wax ne ki nga xam ne daa juddu dem di jàngi dugg ci école boo xam ne ay góor ak jigéen ñoo fa nekk muy jàngandoog ñoom loolee ñuy def dafa xaraam ndax sharia nee na góor ñi ak jigéen ñi buñ jàngandoo kon kooka lépp loo xam ne am na ko ëllëg ci alal da ko fàggoo ci lu xaraam xam nga giseen wu dëgg noonu am koo xam ne lay wax ne gouvernement bi ngay jëflanteel te ñoom dañuy lekk ger boo leen joxee ñu nangu te it alal ji nga xam ne moo nekk trésor boo ko xoolee lu mel ne borom laaj bi li mu wax nii am na koo xam ne da doon yaaloo ñu jël ci moom njëmu carte wala ñu jël ci nangam tàbbal ci am ñoo xam ne ay sàcc lañ dañuy ger dañuy def nangam alal yooyu bokk daje foofu yow mu ñëw di liggéey buñ la ci fayee day mel ne kon da ngaa d'accord ci loolu wala jëfi nga loola yooyu la ñuy topp ba xel yi day mujj jaxasoo ba mujj dañuy mujj benn ñuy faf beru fi béréb duutoo liggéey wala nga jóg fab jaasi ne faaw ma soppi li nekk ci société bi ndax ñëpp dañoo nekk ci bittib chariatul islam loolu nag xalaatiin wu dëng la ñàkk dégg charia moo koy indi yow mi yor soo ñàkk doon ab jàngalekat wala moo xam façon liggéey bu dagan booy liggéey bu mu mën a doon sa diggante ak état la wala sa diggante ak société bi la waaye yow li ngay xool mooy ndax man lii may def nii lu dagan la wala déet loolee ngay fàggoo sa alal ji mu wóor la ne yow li ngay def nii lu dagan la te weer wu dee ñu fay la ca bu ëllëgee bu ñuy laaj loolu lañ lay laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal qiyaam am na taxawaay boo xam ne kenn du fa jóge lu dul soo tontoo laaj yi mu lim laaj yooyu boole ca alalam ja fan la ko jële ak bi mu ko amee ba noppi fan la ko def ñaari laaj yooyu ku nekk danañ la ko laaj foo jële alal ji nga ne man de dama doon jàngale dañ la laaj ki nga doon jàngal mu lay fay moom fan la jëlee alalam loolu kenn du la ko laaj ndax sa yoon nekku ci kooku la ñuy laaj moom fan la jëlee alalam foo jëlee sa alal nga ne man de dama daan taxan di jaay duñ la laaj ña nga doon jaay matt ma ñoom fu ñu jëlee seen alal kenn du la ko laaj damaa yoroon sama boutique di jënd sama marchandise mu lew di ca teg nanguwuma caa dugal sàngara nanguwuma caa dugal cigarette nanguwuma caa dugal mèche nanguwuma caa dugal lenn lu xaraam sharia du la ne waaw ñu doon ñëw di jënd si nag seenu xaalis fi ñu ko jëlee déedéet loolu duñ la ko laaj kullu nafsin bimaa kasabat rahina bakkan bu nekk la fàggu loolu mooy responsabilité waaye kenn du la laaj responsabilité keneen déggin woowu faaw nit ñi dégg ko ngir goj yu laxasoo yi ñi mën ko làqar ci mën a dund ci société boo xam ne lenn lu nekk daa nekk ci biir wallahu taala alam waffaqakum allah jërëjëf cheikhana
cheikh bi kii dafay laaj distance bi nga xam ni bu ko nit defee ci tukki dina mën a wàññi ak tamit ñaata fan la fay def pour wàññi. alhamdulilah distance bi nga xam ne moom la nit di tukki door a wàññi julli waram xam-xam yi am nañ ci ak jooyoo. boo xoolee wax yëpp da nga gis ne bu dee su dañoo jël su nattukaayu jamono li tàmbalee 20 kilomètres ba ci juróom-ñett fukki kilomètres yu tofal diggante bi ay wax yu bare bare ngi fi waaye rek boo gëstoo ba settantal da nga gis ne li ñi gën a xarañ ci wàllu xam-xam ñu leen di tudde ay muhaqiqoon li ñu saxal loolu mooy li gën a dëgër mooy sharia ci tukki la wékk julli 2 rakka ci julli gu nekkoon 4 rakka kon nag lay tudd tukki nit ñi ñoo koy xoolal seen bopp loolu la ñu tudde al urf la nit ñi tudde tukki daal ku ko def sañ ngaa julli gu nekkoon 4 rakka nga julli ko 2 rakka moo xam nag lii nga jóg di ko def yow suñu laajoon nit ñi ndax day wax daa tukki wala dañ naan daa dem kër diw rek leneen la ca des mooy ñaata fan la fas ñu toog di wàññi wala di julli 2 rakka ba tey waroon ngir yi ñenn ñi nee na 4 fan lañ ñi ci des ne am na lu fukki fan lay toog ñi ci des ne sax 2 fukki fan kenn ku ci nekk dafa am foo ko wékk ñi wax ne fukki fan dañoo xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diir ba mu amoon Makka ba muy aj ñu ne 2 fukki fan xool lam amoon Tabuk ndax ba mu génnee dem Tabuk am na ko 2 fukki fan yoo xam ne day julli 2 rakka ci julli 4 rakka am ñeneen ñoo xam ne ñoo yi ma wax léegi muy muhaqqiqoon yi ñu ne saa boo xamee ne mi ngi nekk ca tukki ba te jëlagul matukaay ku toog koo xam ne dafa dëkk sañ naa nekk di wàññi ndax illa ja taxoon muy julli 2 rakka illa jooju ma nga fa ba léegi mooy illay tukki ñu li fekk loolaa nga am na kon sañ naa julli 2 rakka dëgërale ko sax ci li nga xam ne ñenn ci ñoom wax nañ ko muy dem ba ne jëmmi julli gi 2 rakka ci boppam daa nekk farata ci koo xam ne ci tukki la nekk dëgërale ko xadisu Aïcha radiallahu taala anha mu ne dañoo farataal julli yëpp dañ leen a farataal ñu nekk 2-2 furidati salaatu rakaatayni noonu la xadis ba tëdde julli yëpp dañ ko farataaloon mu nekk 2 rakka gannaaw bi ñu dugalal ci ak soppat koo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo soppi santaane ba ne ci toog ci këram kon ngay julli 4 ki tukki ñu bàyyi ko noona ñu ne nag ginnaaw nañ ko farataaloon noonu lañ ko bàyyi loola kenn sañ koo soppi te it yonente bi alayhi salaatu wasalaam musta nekk ci tukki mukk di matal ñu ne nag kon sax day mel ne tudde ko wàññi julli sax njuumte la waaye dañ ko miine noonu rek waaye doonul wàññi li am kay mooy bàyyi ko noona julli biir kër gi nag googa lañ yokk moom ndax lépp 2 rakka la woon gii ñu dolli ko 2 rakka bu dee timis ñu dolli ci ab rakka mu yem diggante kuy tukki ak ku tukki wut kenn ku ci ne 2 rakka ngay julli bu dee julli tisbaar ak takkusaan ak gee nag ci kay tukki ñu bàyyi ko nañ ko farataale woon su ko defee loola mooy doon la gën a dëgër mooy li fekk ma nga ci tukki ba te jëlul matukaay muqiim ñu ko toog bu boobaa day sañ a wàññi matukaay yi ku toog nag ci suñ jamono boo ko xiyaasoon ci ku génnoon am réewam dem ba mu yàgg mu am carte séjour fi nga xam ne fa la dem dañuy wax ne léegi tàmbali naa am ay droit ak i devoir ci la nga xam ne moo nekk ci réew moomee kon su boobaa mën nañ koo jàppe ku nekk mustawtin muy koo xam ne dafa sàkkoo dëkk su demee ba am nationalité nag su boobaa moo ku dëkk foofa ñooyam li fekk ma ngi ca dëkk boobee nga xam ne fa la sax duut sañ a wàññi julli ba ba muy jóge ko fa tukkiwaat noonu daal la ko borom xam-xam yi ràññeele ànd ak ñu bunt bu bari ay wax la te ay jooyoo
waaye jàpp naa ne ku jàpp ci loolu danga jàpp ci lu dëgër. Abu Hurayra radiallahu taala anhu def na yaari at fa ñuy wax Baxrayni nekk fa di julli ñaari rakka ci gépp julli goo xam ne ñeenti rakka la ndax dafa jàppoon ne dëkkuwaayam mooy Madina fële dafa nekk rek ñu sant ko fa am liggéey bu jeexee bu ñibbi kon musaafir la jàppoon boppam moo taxoon mu sañu julli ñaari rakka wallahu taala alam. macha allah jërëjëf cheikhana jazakum allahu xayra.